baradol da nga cioné ba yaq da nga cioné ta daanu nga de un boy wax ci Ousmane Sonko da nga wara baye ba nga ne suba journaliste day liggé suba du férié mais suba férié la nga wax ci Ousmane Sonko ci VV bo xey suba kenn du lambam ba nak bu bo waré wax ci Ousmane Sonko da ngay baye ban ne suba nit ñi journaliste day ligg nga xamné ala in la lay def ci journal bi ki la xelal lool mom munu politique té rayna la tamit essa bi ni de deux bo féké na da ngay politique bëgg dara jamono ji ni ci Sénégal da ngay moytu di wax lu mal ci ki nga xamanteni mo ku melni Ousmane Sonko jamono ji 80% Sénégal sénégalais ñoko jox bop té ñiko xass ba jox bop instant bi boy xeyé di gëna wax ci ñom lu won ñu gën ko bëgg té ba paré diko défendre nak lo wax ñu téggé ko tek fa lay dëgg benen bi ci téggu moy ci walam buñ waxé rek nga né Serigne sama mam Serigne Touba moy sama mam xuma la dëg yow gis nga ñi nga xamanteni Serigne Touba ñoy seen mam yow la ci gëna gis ya ci gëna wacc sa and yalla xam nako parce que ben de un politicien nga da ngay wax lo xamanteni nak sul non lan la yobowon kasso waju ñaaw ak sos ak tout mal nit ki ndialo président de la république nga tout mal ndialo ñu jël la yobul la kasso ñu ne ki ben bi ci teggu moy yow mëso ma gis yow rek la mësa gis mësta gis ci politicien nga xamanteni yalla dogal na am nekkonanti nguur ñu ne dara ji ni señ dolli moko fi tabax wala jaaka ji ni señ dolli moko fa tabax wala ñu ne ki ni mo yobu xel kom ay millions yi wala ciéb bi wala diwlin ji ni wala li ni señ dolli moko def ci jumaa yi touba ji musuma ko gis ci yow han ba bare fo tok nan señ touba sama mam señ touba sama nijaay lu bay li yoy bay señ touba mi ngi duggal ci sa politique bi wa touba ñi ngi duggal ci sa politique bi gis nga touba ak ko mën di andal ci aduna bi ak ko lo mën di déposer ci aduna bi gis nga bo fa nekkon ki bo fa déposer candidature sa bureau sax do ko gagner lu leer la lay wax.